ñaari problème yoo xam ne problème mu jullit yëpp la war a doon. mais bien sûr Palestine Israël limal na fi Makka gi nga xam ne. xam nga yooyu c'est tellement compliqué. problème Israël boobu c'est autre chose. xam nga tey jii ñeenti ngir yooyu nga wax effectivement boobu seytaane infiltré gu leen ñoom ñeent ay jullit lañu yu wuute Imam Malik moo leen jàngal ñoom ñëpp presque sauf peut-être Abu Hanifa la ci jàngalul ñenn ñi. Abu Hanifa la ñu wax ne jàngalu ku ñuy wax Souleymane bun Hafan moo ko jàngal. waaye ñoom ñett ñi si des ñëpp ñaar ñi si des ñëpp Imam Malik moo leen jàngal. ba pare pourtant ñu wuuteeg moom ci dara tëriwul ñu respectante bëggante ku nekk respecté topp li nga topp. ku nekk mbooloo ba la topp la. parce que boobu seytaane dugg ko ci ñii nag après Iblis moo ci dugg léegi nag daal di non différence bi bu mu nekk différence mais na nekk non. mooy insulter ñële da ngeen nekk ennemi bu ñu nekk ay wuute mais nañ nekk ay noon est-ce que gis ngeen différence boobu s'il te plaît. nekk ci dëgg nekku leen ci lii laa bëggul mu nekk day dafay jóge mais kooku génnee jaaseem pour fas yéene yàq li fi nekk da ngay génnee sa jaasi défendre li ko yor. waaw xam nga d'abord le travail bi ñu jàpp ni d'abord ñun mooy tax ñu egg fi ñu bëgg du ay liggéeyu génn public bi wala tenir ay discours. mais c'est une forme éducative c'est-à-dire naka la ñuy jàngalewaat nit ñi waxtaan ak ñoom. defaraat seen xel ak seen vision ci diine ak seen réew c'est-à-dire def ay population ay civilisation benn civilisation population boo xam ni dañuy am beneen lecture beneen jàngat ci ni ñuy jàngate àddina bi ñuy dund tey. ba mën a instaurer ba mën a indi jàmm ci seen réew ba mën a tax nit ñi mën a bëggante mën a soppante xeen yi am agression yi am ci diggante jullit yi d'abord ñu fexe ba loolu arrêté. parce que mënuñoo nekk ñun bokk ndey ak bàyyi dañuy agressé mais loolu xam nañ ni ay discours ànd leen bëggante leen du ko réglé. génn organiser des choses extraordinaires taxul changé wul dara c'est juste ay événement la. mais une forme éducative naka la ñuy waxantaan ak nit ñi ba changé loolu. loolu mooy premier. Qu'est-ce que vous avez fait pour ça? effectivement on a créé dinañ créer ay journée bu ñuy wax Katmiya. da ngeen créé wala am ngeen ay journée yu ngeen créé. am nañ ay journée yu ñuy def Katmiya. mooy ñuy def chaque année yi ngeen def. waaw laylatul Katmiya dañ koy def chaque année dañ ci invité pratiquement Sénégal yëpp. mais aussi tamit presse bi ñu bëri dañuy ñëw. ñu def ci ay waxtaan yoo xamante ni si sensibiliser nit ñi ci domaine boobu fexe ba nit ñi gën a ànd gën a bëggante gën a soppante parce que base bi yëpp lépp problème bi yëpp foofu la nekk mooy fexe ba nit ñi gën a conscient ci lan mooy seen diine et puis gën a bàyyante xel. loolu rek la loolu nag ñi ciy évoluer bu baax a baax ba fexe nañ ba nekk na loo xam tey dafa am ay secteur dafa am ay fu nekk diaspora bi dafa am seen kii wu bopp n'est-ce pas un peu partout dañu fa nekk ci biir Sénégal ci région Sénégal yëpp am na benn kii bu ñu fa am benn secteur bu ñu fa am boo xamante ni si dafay liggéey ci collectif boobu. donc on travaille tous ensemble bien que communication bi ci suuf la nekkul ci médias yi nekkul ci télévision yi waxtaan la entre ñun ci biir réseaux sociaux yi ci WhatsApp bi et cetera mais ñu ngi def quand même suñu kéemtalaay kàttan. ci fexe ba nit ñi épouser benn idée boo xam ni mooy tax ñëpp ànd ci benn pas-pas te duñu teqalikoo duñu diviser wu. léegi nag menaces yi nga xam ne tamit mooy songu suñu réew naka la ñuy def ba protéger suñu réew ci loolu. donc ñu loolu mooy suñu principal combat. menaces yi lan la. le terrorisme. tey jii réew yi ngay gis Afrique bi la wër Afrique de l'Ouest bi Niger ñu ngi ci yëpp a ngi tàkk lan moo ko tàkk ces esprits bii lay wax ni la yow nangam nga ñi créer noonoo ci diggante jullit yi. fexe ba fexe ngeen nekk ay ennemis. Grégoire am naa lu ma la yónnee ah. parce que objectif bi gën a am importance pour seytaane pour Iblis mooy fexe ba ñi nekk ci diine ñu noonoo bu ñu noonoowee rek diine du arrivé du progresser du avancer bu ñu noonoo benn conflit mooy nekk ci seen biir tojantey bopp reyante xasante ngañante ci la ñu nekk ba déwén bu ko defee finalement ñoom ñëpp kenn du ci avancer kenn duñ dem fenn. donc ba pare daf koy permettre mu mën a anéantir li mu bëgg anéantir yëpp moo tax la meilleure façon pour ñoom dañuy fexe ba infiltrer système yëpp fexe ba changer idée nit ñi dugal ci ñoom ñi leen ki bokkut ak yow pas-pas bi sa ennemi la sa noonu la donc loolu moo ñu yóbbu nit ki mu def jël ay bomb nga gis jullit jël bomb dugal ko ci biir jàkka exploser ko ay milliers de personnes de mu ne laa ilaha illallah ni jullit la ça c'est quoi malheureusement dañuy réussir sax ba réussir def loo ko ku dul jullit. mais évidemment mos ta gëm diine ah da ngay gis benn Jean François wala benn Jean Baptiste bu nekk France après dina day takk jihaar dem Palestine wala mu dem Irak guerre yi. parce qu'il se dit maintenant un djihadiste. en peu de temps formaté la. est-ce que loolu egsi na Sénégal wala da nga ragal mu yegsi fi. mais ndànk mi ngi fi déjà. soubassement bi fi laltaay bi fi am dale ko ci ñoom Xaali Amar Fall. dale ko ci ñoom maam Cheikh Omar Foutiyou Tall. waaw ñoom maam Ousmane. si
ñoom Mam Mor Anta Sali njaboot yooyu bi ñu fiy nekk diine dëgëroon na dëgërin woo xam ne bi tubaab yi dikkee sax yóbbuwu leen te tubaab yi defe naa ñoo ëppoon moyen ëppoon pexe ëppoon sañ-sañ est-ce que jàpp nga ni létt woowu nga xam ne dëgër na dëgër wu yegg si ba ci ñun nen bi mën naa jaare ci ñun toj wala est-ce que affaire bi dëgëratul wala dafa nooy non tout à fait bokkuñu xam nga tubaab bi moo leen doon jëme ci leneen nga wax tubaab bi considéré wul boppam jullit bokkul ci diine l'islam dafa ñëw di la woo ci leneen mais kii nag c'est quelqu'un bu ñu la mën jullit la gën laa jàng alxuraan gën laa mokkal ay hadis alors que c'est ngeen baal mais un suppôt de Satan c'est-à-dire des personnes comme ça yoo xam ne dañuy infiltrer l'islam xam nga objectif bi ñu am bi nga xam ne ñoom lañu am ñoom ci combattre diine mooy dañuy mënoo combattre benn système à l'extérieur donc booy combattre benn système da ngay nekk à l'intérieur du système donc boo bëggee xeex diine da ngay bokk ci biir diine léegi nag nga jël l'essentiel nga leen di wàccee sur l'essentiel fexe d'abord ba créer benn conflit seen biir dafa am benn réunion boo xam ni ñoom dañ ko mës a taxawal ci Bagdad y a plus de 1000 ans. ñoom ñan. les dajjalu. Iblis seytaan ak ñi mu àndal. bi ñu toogee waxtaan dañu leen ni ngeen mën a def pour que l'islam ak diine yi du avancer mooy dañuy def en sorte que d'abord bu ñu juboo ñoom ci seen biir nañu am ay conflits nañu bañante nañu noonoo. nañu Ousmane Alioune Sall. ñu non wala lan la wax Omar Sall non waa ji def ni rek lii du sunna ñu tëj ko. alors que c'est pas vrai c'est pas ça. lan la wax. waa ji dafa ni lii ngeen di def ci jàkka yi toog naan ëllëg saboté ko. ay folklore la ay caaxaan la ku mu naqari nga dee. wax na ni Cheikh Ahmed Tidiane Chérif chrétien la woon yàgg dafa du tey la ba sa wax dafa wax yu bare insulte dafay insulter suñu pas-pas. ñu ne non ñun débat bi ñu soxla woon parce que li tax mu def loolu. dama ñëw wax leen ni leen lii ñuy def ci jàkka yi pour nga comprendre lii ñuy def ci jàkka yi naan laa ilaha illallah wala nga dégg ay yeneen kuréel toog yu murit naan laa ilaha illallah wala ñeneen toog fële naan astaghfirullah wala nga dégg laay nii di ko wax loolu alquran la yàlla moo ko santaane. noonu Baye Fall na bañ inna shara ad-dawaab indallahi summul bukmul lazina laa yaqilun ñi gën a yées ci sama mbindeef yi ñi ma gën a bañ ñu ne ko yàlla ñan la ndax reykatu nit bi la wala naan katu sàngara bi mu ne non mooy ki nga xam ne du raisonné ñoom ñu la doo bul xalaat te gis nañ waa ji kat ku baax la xamee wuñ ko wax lu dul dëgg ak yooyu d'accord léegi yow sa hadis bi foo ko jëlee nga ne maa ngi ko jëlee sama baay mu jële ko ci baayam mu jële ko ci baayam mu jële ko ci yand bi ñu gis ligne boobu ni leer na ñun léegi hadis bi wax ko nga wax ko hadis bi mu convaincre ñu xool par rapport ak le Coran mu mel ni hadis bi dëppoo na ak ay alxuraantel ñu ne non bii nañ ko considérer comme hadis bu wér ñu noté jëlaat bi lañ jël hadis bi waa ji ñu ko jox il paraît que day mandi parfois donc c'est pas évident ñu rejeté donc enquête la ay nit xel lañu utiliser ni hadis yow hadis yooyu donc du certitude yow ci ngay basé wu di weddi alxuraan mi nga xam ni certitude la mi ngi mel ni le président de la république génn ni bon suba dañuy wàññi ceeb bi nga ne non gisuma ci journaux yi premier ministre bi wax na ko naka ngay weddee li nga xam ne alxuraan wax na ko nga naan nga koy weddee lan parce que gisuma ko ci hadis te loolu mooy ban façon nit. léegi man xam nga lan laa comprendre en tant que jeune de ce pays te ngeen war ñoo bàyyeel loo xam ne xam-xam la bu wér bu keneen ñëwee ak intention bu mu am ak pexe bu mu am ñu mën a dajji lépp lu mu fondé ci lu mu ñu wax ne ñu li ñuy def noonu biddaa la bu ma déggee gàmmu biddaa la wala wasifa biddaa la sama nopp yi day riir parce que man ci sama inculte bi ma inculte pour man biddaa mooy loo xam ne da nga koy def baaxul. vraiment mais franchement man gisuma ci wasifa wala gàmmu loo xam ne baaxul. vraiment for real maintenant yàlla defe naa bu daan ci taarix li ñu nettali ne bu yonent bi aaya bu wàccaan bu waxaan dara saaba yi dañ naan ko ndax loolu waxu yàlla la. bu ne waaw. ñu ne ko jëfe rek. mais bu ne sama wax la. dañ naan ko est-ce que mën nañ ci waxtaan ak yow. ba ut point d'accord. bu ñu ko yeeyee. ñu jëfe loolu. donc je pense que il faut que ñu am ay argument beneen bi des mooy lu bari ci ay hadis. comme ni ñu koy waxee ñu nettali ne yonent bi def na dara wala fekkee na ñuy def dara mu noppi ci sallallahu alayhi wa sallam Mohammed Ben Salman. nee na lu ci bëri 95% des hadiths ne sont pas authentiques. Ce qui aujourd'hui lui donne la prérogative. combat Francis Ngannou ak Jordan Fury ñu ngi ko defee biir Arabie Saoudite.
foofu Arabie Saoudite foofu la Sadio Mané di footballé ñoom Cristiano Ronaldo ñoom Neymar ainsi de suite te foofu Makka mooy bien sûr yonent bi juddoo foofu la Ibrahima tëdd ainsi de suite Arabie Saoudite aujourd'hui day am ay festival de rock am na ay mbir yoo xam ne dëkk buy tuddoo dëkk diine ñemewoo ko ci dëkk yu mel ne suñu dëkk yi nga xam ne ñun xëy na suñu diine ñu ngi koy ŋàññal mais pendant que problème mu Palestine ak Israël ñu ngi rey ñi nekk bande de Gaza juif yi di leen rey pendant ce temps Sénégal ñun ñu ngi naan ki nekk ci jàkka di wax Allah kooku li muy def biddaa la moi je me dis que le débat islamique il est un peu le niveau est bas mais quelle que soit la bassesse du niveau moi je pense qu'il faut argument contre argument mais évidemment est-ce que du extrémisme si yegg si porter ko plainte parce que déggoon naa fi ngeen ne retiré ngeen seen plainte ma xëy le lendemain ñu ne déedéet yéen mosu leen a retiré seen plainte qu'en est-il de cette histoire là mais effectivement parce que dafa am ay kilifaam ñenn ñu mu bokkal ñu baax parce que wuute ci diine c'est pas terrible wuute ci l'islam ba fi yonent bi jógee la loolu am Aboubacar Sadiq ña ko topp Omar ña ko topp Ali ña ko topp Ousmane ña ko topp bokkuñu vision yi foofu la commencé wéetu te ñoom sax dañoo egg ci noonoo ba boo seetloo ñoom ñett ñëpp ay jullite leen rey Omar dañ ko rey ay jullite ko rey Ali dañ ko rey ay jullite ko rey Ousmane dañ ko rey ay jullite ko rey donc loolu du problème. Seynou Assane Karbala. voilà donc ñun mën nañu accepter ñu wute amul problème am na ci ñoom ñu baax ñu sincère ñoo xamante ni si bu ñu wutee it la ñu nekk ñoom gëm nañ ni loolu la doyloo nañ ko am il n'est pas di force yàlla sax ñëpp gëmuñu ko. kon jaaduwul ni ñëpp dañoo war a gëm tarixa tijaan wala tarixa murit wala non on l'accepte très bien mais le problème mooy la ñun débat bi ñu ci war a def dañ koy def li ñu war a waxtaan nañ ko bi ñu dajalee ay kilifaam ñëw seet suñu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy bu Al Amin moo ñu woo téléphone man daf ma njëkk a woo ni ma Haj ma jama dama leen di ñaan plainte bi ñu retiré ko ndax kii lu mu mën a doon rek mënuñu koo def yéefar. seen mbokku jullit la. de tant que Fatiha lay jàng penku lay jublu alxuraan bi lay wax ni ñuy jullee lay jullee changé wu ko ni ñuy woore lay woore changé wu ko ni ñuy zakate aj Màkka la koy defee kon mënuñu koo génne ci diine jullit la. léegi nag wax bu ñaaw ak tooñ yi mu tooñ dëgg la mais nañ koo jéggal dama leen koy ñaan ma ne ko man awma ci problème personnellement y a pas de souci. ma ne ko man pare naa pour loolu tey surtout yow boo ma ñaanul loo xam ne c'est impossible sax dama koy def rawatina ak loo xamante ni si c'est faisable ma ne ko mais du man kese parce que plus de 11 plaintes la jot dafa am ay plaintes individuelles dafa am ay nit ñoo xam ne nekkuñu ci benn kuréel du collectif bi moo ko plainte kese de dafa ay collectif yu bare la ñoo daje collecte plainte ko ak ay plaintes individuelles ay nit yoo xam ñoom personnellement ñu dem porté ko plainte ba plus de 11 plaintes ma ne ko nag léegi il faut que dañuy fexee négocier ak ñooñu ñu accepter ñu retirer plainte yëpp mënuñu d'accord mu commencé démarcher loolu moom ci boppam mu wootee réunion am ay kilifaam Omar Sall yu dikk woo ko ni ko dañoo bëgg ñu trouver solution ci lii jeex mun leen amul benn problème ci loolu la nekk mu jógee mu woo ñu bureau ñu réunion ñu daje fa oustaz Sall Kébé ma nga fa woon ak beneen oustaz Lam ma nga fa woon ci ñoom lañ bokk. ak Fata Sarr ma nga fa woon ak ñeneen ñu bare ñu daje toog waxtaan ba ni kon amul problème nañu retirer plainte bi le lendemain ñu xëy dégg kilifaam lance defaat yeneen wax daal di wax ni waaw loolu la ñuy wax bu fekkee ni loolu la ba wa nga xam di ngeen plainte tout le monde parce que bu subaa loolu la ñuy lu mel ni dinañu discours. mooy Ahmed Lo. ñu ne comme loolu la Ahmed Lo man yaakaaroon naa ni nit ku am tuuti sagesse la bien que ni sax téereem boobu mu bind dama waxoon ni xam naa ni bu doon tey la du ko bind dina ko. argument yi lañ leen di tegal chaque jour moom la ñuy tax ni moom xam nga benn lañ lay loolu lu ñu lay wax leen rek lañ lay wax li nga wax nii mu yëpp mun la du sunna xam nga lu mu lay wax boo ni ko lu tax du sunna lu mu lay wax lu tax du bidaa la lu tax mun la bidaa la daan la parce que gisuma dégguma ni saaba yi doon nañ ko def point bas amul beneen argument bu ñu lay wax bu dul loolu parce que gisuma ci hadis ñu ne saaba yi doon nañ ko def te loolu mooy problème mooy yow li saaba yi doon def xamoo ci dara yow dafa am quelques textes yoo jot yoo xam ne dégg nga ni yonent bi doon na ko def wala saaba yi doon ko def mu li yonent bi def ak li saaba yi def lépp jotoo ko muy benn ñaareel bi nekkul ni lu saaba yi deful rek kenn waru ko def dund àddadu yamul ci saaba yi alxuraan lim la sant kooku doo ci déglu saaba alxuraan lim la sant kooku doo ci déglu saaba. wallaahi oustaz dafa am ñaari signification yu ma fortaatu ci gëstu ci baatu biddaa. mooy bu dee làkku arab la ça veut dire exclusivité lu musta am mu am. waaw mooy loo xam ne lu ñu inventé lu créé lu mu koy def. maintenant si vous utilisez un langage correct. limpide et
rationnel nit ñi dinañ comprendre ne certes xëy na li mu wax mën na nekk lu yonent bi fekkew wala lu yonent bi gisul mais j'ai du mal à trancher parce que yéenewuma ko kaso bi Oustaz Omar Sall mais bëgg naa it mu koy def ak élégance parce que man quand tu appelles à une personne à un débat d'idées da ngay bëgg nga def ko ab war ma daal mais bien sûr ak teggin parce que après dina éviter wu bu ngeen jàkkaarloo ngay sëgg parce que ku nekk sa pas-pas rek nga am maam Abdoul Aziz defe naa daana ko wax sénégalais fonkal ko bësam woppam ak li mu gëm muy sëriñam wala téere bi muy jàng ak yooyu donc loolu ay mbir la yoo xam ne ay leg la dañ ñu ko fi bàyyee bidaa waaw bidaa mooy loo xam ne bokkul ci diine xam nga tey jii laa ilaha illallah du ba sa nekk bidaa ndax ci diine la bokk da ngaa yéeg ci garab di ko wax wala ngaa bax gas pax dugg ci biir di ko wax laa ilaha illallah boobu loolu du bidaa bidaa mooy ma inventé beneen affaire boo xam ne ça n'a rien à voir ak diine ma ñëw dugal ko ci biir diine boole ko ci diine la bokk loolu mooy lu mel na loo xam ne du tuddoowul diine par exemple tey jii ma créé benn sabar ni sabar gi léegi ci diine la bokk sabar du diine est-ce que comprendre nga donc sabar du diine donc su ma créé sabar dugal ko ci biir diine ji sabar ci loolu mooy bidaa waaye ma jël laa ilaha illallah wala astaghfirullah su ma neexee yow nga ni man àllarba dañuy dem toog ci digg tali bi di wax astaghfirullah diine la yàlla koy gërëm su la neexee yow nga ni dañuy yëg ci kaw garab bi di wax laa ilaha illallah yàlla moo la ko sant alquran lim la sant doo ci déglu nit yooyu hadis bi ngay dégloo c'est pas évident du certitude d'abord bi ngay basé wu xamoo dara ca la saaba yi doon def ak li yonent bi def lépp xamoo ci dara. mais warta nekk point de discorde à un point où jullitu Sénégal yi ñu ngay portente plainte di tëjante parce que dafa mais il le faut parce que il le faut bàyyi leen mu sedd non peut-être nañ bàyyi mu sedd mais est-ce que plainte bi bàyyi mu sedd peut-être mais xam nga il le faut parce que bu dul loolu insolence boobu dafay jur beneen violence parce que day bu ñu def parce que am na ñoo xam ne xam nga dafa am ñoo xam ne dañu amoon intention dem këram taal ko je suis d'accord dafa am ñoo xam ne dañu amoon intention dañuy dem jàkkaam ji taal ko subhanallah ñu dissuader leen ni leen bàyyi leen loolu bu leen ko def léegi comme da ngeen a mer dinañ def lii parce que loolu mooy violence bi gën a garaaw mooy violence verbale mooy nga taxaw fi insulter nit li mu gëm mooy tax nit takk bombe exploser donc c'est ça le crime bi mooy li mu def mooy vrai crime mais du ko plainte ñu ni ko plainte defuñu dara ñi ko ne dañu dem ci yoon pour bëgg ñu ranger waat ko ñu dellu ñu ko fii nga am droit yam fii limité wul fii amoo droit agressé nit ki ko plainte loolu ut mais moom miy saaga nit ñi kooku mooy kiy agressé mooy kiy indi violence mooy tax nit rayante ci seen biir donc ñun loolu la ñu def bu ñu jaaree fi ñu war a jaar amul problème nañ mën nañoo dindiwaat loolu insha allah bu ko amul mu continuer lu yoon def ñu xam ne loolu la. le 1er décembre la war a jàkkaarloo. le 1er décembre lay doon te bu boobaa bu loolu génnee bu ñëwee def leneen ñu def leneen donc. ñu def leneen lu gën a garaaw loolu. loolu mooy am bu mu yegg foofu. non bëgg ñu fa egg. on doit pas se taper entre nous entre musulmans. xam nga ñooñu ñeent limal naa la fi ñaari problème yoo xam ne problème mu jullit yëpp la war a doon. mais bien sûr Palestine Israël limal naa la fi Makka gi nga xam ne. xam nga yooyu c'est tellement compliqué. problème Israël boobu c'est autre chose. xam nga tey jii ñeenti ngir yooyu nga wax effectivement boobu seytaane infiltré gu leen ñoom ñeent ay jullit lañu yu wuute Imam Malik moo leen jàngal ñoom ñëpp presque. sauf peut-être Abu Hanifa la ci jàngalul ñenn ñi Abu Hanifa la ñu wax ne jàngalu ku ñuy wax Souleymane bin Hafan moo ko jàngal waaye ñoom ñett ñi si des ñëpp ñaar ñi si des ñëpp Imam Malik moo leen jàngal ba pare pourtant ñu wuuteeg moom ci dara tëriwul ñu respectante bëggante ku nekk respecté topp li nga topp ku nekk mbooloo ba la topp la parce que boobu seytaane dugg ci ñii nag après Iblis moo ci dugg léegi nag daal ni non différence bi bu mu nekk différence mais na nekk non mooy insulter ñële da ngeen nekk ennemi bu ñu nekk ay wuute mais nañ nekk ay noon est-ce que gis ngeen différence boobu s'il te plaît wuute ak noonoo bokkul ñoom nag noonoo lañ bëgg cultiver ci biir jullit yi noonoo loolu du ko seetaan bon man moom léegi ñu bàyyi ku nekk ak man benn affaire bi ma ci am mooy comme Pape Sidi yow dinaa ñëw jege la bon moi j'ai compris dans un autre sens je dis que le charme de l'être humain c'est son imperfection évidemment mais sa grandeur c'est sa perfectibilité tout à fait kon bu ci yàlla dafay jaam ñoom nañu def preuve de grandeur ba xam ne y a une imperfection qui s'est dessinée mu am benn glaive bu dal ci kawam donc maintenant c'est la perfectibilité qu'on va rechercher pour que l'islam se retrouve autour de l'essentiel quoi parce que à ce rythme ah oui c'est la catastrophe mais évidemment non li mu wax nii c'est je constate que dafay gën a am na wahhabiste salafiste nanani nanana voilà boo xam yéen a nekk ci dëgg nekku leen ci lii laa bëggul mu nekk day dafay jóge mais kooku génnee jaaseem pour fas yéene yàq li fi nekk da ngay génnee sa jaasi défendre li ko yor
Derrière c'est le désert ou que la personne ne soit intéressée que par l'argent et c'est là où c'est problématique.